sant borom bi subhaanahu wa taala di sàkku ndimbalam di sàkku njëggalam di muslu ci yàlla musibay suñuy bakkan ak ñaawte fi suñuy jëf. borom bi mooy ki nga xam ne ku mu jubal nga jub waaye ku mu réeralit nga réer. di seede ne yàlla benn buur la bu wéet bu kenn dul bokkaale kenn waru koo bokkaale kenn wala lenn. di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam ñu ngi julli ci moom ak ay saxaabaam ak ay ñoñam. bokk yi bu fekkee ne koor mooy bàyyi lekk ak naan ak sëy ci bëccëg boole ko yéene juy tàmbalee ci bu fajar jotee ba jant bi so, loolu woor la. waaye koor itam kon mooy bàyyi lépp loo xam ne nii day dog koor ci wàlli biir, comme nit nga xamee ne aji woor ji day bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoog jigéen bëccëg ba, noonu la war a bàyyee jëw, noonu la war a bàyyee rambaaj, noonu la war a bàyyee wax lu dul dëgg, noonu la war a bàyyee waxi neen ak jëfi neen, noonu la war a bàyyee it wax ju amul njariñ ak babent. kon ab jullit bu wooree war naa wooral ay cëram yépp. loxo bi dafa war a woor, tànk bi woor, warta dox jëm ci lu yàlla gërëmul. bët bi dafa war a woor, warta xool lu yàlla gërëmul jaam bi xool ko. nopp it dafa war a woor, warta déglu loo xam ne lu yàlla gërëmul mu déglu ko la. sam xel dafa war a woor, warta xalaat lu baaxut lu rafetut. waaye sab xolit dafa war a woor, warta bëgg lépp loo xam, warta bëgg lu dul loo xam ne nii lu yàlla suñ boroom bëgg la. kon woor daal soo bàyyee lekk ak naan ak jaxasoo ba noppi dangay wooral say cër yépp. kon aji woor ji war naa wooral bakkanam, war naa wooral ak ruuxam, war naa wooral yaramam ngir kooram nekk koor goo xam day mat sëkk. bokk yi koor bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo moo ci gën a néew. bari na aji woor joo xam ne kooram nga amu ca dara lu dul xiif ak mar. bokk jullit yi koor bari na ay njariñ yoo xam ne ci wàllu ruuxu la. bokk na ca koor jaamu yàlla la goo xam ne bu ko jaam bi defee suñu borom daf koo fay pay gu mat sëkk. jaam bi bu fekkee ne woor na ni mu ware kooram googe dana ci am ngërëmul yàlla, dana yey ci jaam boobu suñu borom may ko aljanna. bokk yi koor day far dafay effacer bàkkaar yi daaw ba ren. bu fekkee ne nga xam ne koor gi def nga ko ni ko suñu borom bëgge. ba mu des bàkkaar boo xam ne danga koo ameel sa moroomum doomu aadama. ba mu des bàkkaaru bàyyi julli. àqi doomu aadama koor du tax ñu baal la ko, bàyyi julli du taxit koor du tax mukk ñu baal la ko. koor dafay may jaam bi li ñuy wax at taqwa, nga xam ne mooy takkaay bi gën a rëy bi gën a kawe ab jaam di ko takkaayoo mooy ragal yàlla.
kon daf lay may suñu boroom yombalal la def ay ndigalam bàyyi ay tereem. bokk yi koor jàngu la boo xam ne jàngukaayu jikko la, jikko yi gën a kawe, jikko yi yàlla gën a gërëm. ab jullit ci biir weeru koor dafa war a tàggat bakkanam, tàggat ruuxam, tàggat ay cëram ba bu génnee ci koor cër yooyee miin jaamu yàlla, bakkan ba miin jaamu yàlla, xol ba miin jaamu yàlla, xel ma miin jaamu yàlla. koor jàngu la boo xam ne jaam bi dana ci jàng jooxe kóllëre ak sàmm kóllëre, waaye jaam bi dana ci jàngit fuklu boroomam ci bu feeñee ak bu wetili ko, ndax aji woor ji amul kenn ku koy fuklu, kenn koo xam ne kii moo koy contrôler kudul borom bi subhanahu wa taala. bokk yi koor jàngu la boo xam ne ab jullit daf ci jàng yërmande, yërëm ñi nga xam ne dañoo ñàkk ak ñi nga xam ne amuñu dara, ndax aji woor ji su mosee mettitu xiif, su mosee mettitu mar ci yenn waxtu yi, dana fàttaliku jaamam moroomam jaamam bi nga xam ne moom at mi yépp amaana day xiif wala amaana day mar, bu ko defee dana am yërmande yi dimbale mbokkum jaamam mi nga xam ne amul. bokk yi koor jàngu la boo xam ne ab jullit daf ciy jàng not bakkanam, téye bakkanam, waaye ndax koor mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo gën a diis ci bakkanu jaam bi. moo tax yàlla tagg na aji woor ji, tagg na way woor yu góor yeeg yu jigéen yi. kon bokk yi koor du lekk, du bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo rek, waaye woor mooy nga wooral sa mboolem cër yi, benn bu ci nekk nga tàggat ko ba mu miin, ba mu mokk rumbux ci mën a jaamu boroomam subhanahu wa taala, ba boo génnee ci koor nekk jaam boo xam ne nii royuwaay ngay doon ci ragal yàlla, royuwaay ngay doon ci rafet jikko, waaye royuwaay ngay doon it ci xam kan mooy sa borom subhanahu wa taala. allahumma atina darajata as-saa'imin wa xassana ajrahum waj'alna min zumrati al-maqbulina min as-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.